dañu moytandiku tamit sachet yi ñuy jaay naan la boo ko defee ci ndox am ci 2 litres boisson. sachet yi. dañuy jaay benn sachet la 100 francs wala 200. boo ci doolee ndox am ci 2 litres boisson. boisson bi am goût sàngam dawala sa xel rek nga xool ba xam boisson boobu noonu. boo ko bëggoon a am quantité boobu noonu ndax 200 nga koy jënd wala 100 francs nga koy jënd. waaw mooy wax sa bopp yaay xam sa bopp. dëgg la c'est de très mauvais produits. rawatina sama mbokk yi ne ci région yi. damay faral di génn di leen fa fekk. dañ koy jëfandikoo lu bari ci weeru koor gi. ndax neexaay bi ci jublu naan mooy seen boisson laa ko mën a wax. ndax dañ naan la doo ko suukar. mi ngoog am na suukar ba pare nañ parce que suukar su bon soo su mën loo sànq. moom lañ ci def moo tax quantité boo ci bëgg ñu jox la ko. moo tax mu mën a yomb tamit ñu dee ko jaayee noonu. nañ ko moytu suñu kamti lay kàttan. est-ce que waaw moom daal li baax te jig nu te jafewul mi ngi fi li baax te jig nu te jafewul mi ngi fi. rawatina nag weer woo xam ne dañ naan boo wooree dana la may wér-gi-yaram boo amee loo xam ne da nga koy def am wér-gi-yaram nga dog lekk wala nga naan lu lay xañ wér-gi-yaram loolu musiba la. xam naa da nga ñu ñëwal ci dugub ñu jeexalee ko ndax ñu bari ci koor gi dañuy def fondé. tàndarma tamit nekk na loo xam ne lu ñu bëgg la ci koor gi di ko jëfandikoo. waaye daal yi ñuy naan ndax nit ki bu wooree ba dog war na bari lu muy naan. ndax ndox bi nga xam ne ni manqué na ko. yi ngay naan nag jus yi am na ci solo bisaab tudd na ko. alhamdulilah jigéen ñi dañ koy defar waaye nag li koy yàq mooy yiñ ciy def. ndax ni amee bouillon togg noonu la amee bouillon naan yi. da nga gis comme dana defar bisaab mu am solo lool mais am na yuñ naan ko def ko ci pour mu koy safal jaru ko. suukaral ki nga xam ne feebarul amul jafe-jafe professeur nee na suukar du problème. suukaral bu mu ëpp na yem mën na saf. mais del def activité ki nga xam ne feebar na bu mu ko laal. na defar rek loo xam ne ni lu naturel la. tey ci bëccëg rek ñu ngi am suñu jenn yaay maa ngi koy nuyu maman Ndeye si. dañ ko seeti mu ne man kat dama nekkoon rek dégg ne suukar baaxul ma topp ñàkk jël suukar ba dem ci benn docteur mu ne ma xanaa da ngay xaru manqué suukar gën a bon del jël suukar kan moo la wax suukar baaxul pour dëggalee ko les professeurs wax suukar bonul waaye lañ cey jël lu ëpp mooy lu bon kon jus yi nga xam ne nii moom la ñuy defar muy limon jus wu limon jigéen ñi léegi ñu ngi koy defar nañ ko gën di defar jus wu di tax lu ñuy defar la nañ ko gën di defar jus wu tabaarakallaahu nebedaay bii loolu bariwul mais lu am solo la defar jus wu nebedaay boo xam dañ ciy def limon loolu énergie bi muy joxe surtout borom kër yi nangam ak nangam bu yëg nebedaay mën nga ko boole bu yëg nebedaay mën nga ko boole nebedaay bu fekkee gubi dafa xaw a neexul ci yow noonu bu la neexee nga jël buy boole ko ak nebedaay boobu c'est tellement énergétique te en plus gubi tamit léegi ci bëgg da nga ko ci am waaw macha allah neex na baax na macha allah léegi lu mel ni tàndarma ji dañ koy jëfandikoo cere léeg-léeg tamit ndogu am ñuy jëfandikoo fonde ak yu ni mel macha allah tàndarma moom maanaam ñun ñoo taamu di ko jëfandikoo jamono weer koor képp waaye war ñu woon saxali ko moom nit ku nekk war na fexe bu xëyee suba teel mu jël 3 doomi tàndarma jëfandikoo ko parce que c'est un élément de l'est boo xam ne ki ko jëfandikoo non seulement c'est un élément énergétique maanaam li nga soxla ci énergie boobu mën wax ci suukar sànq dala koy jox ci suukar bu baax la waaye tamit nag digestion problème su ma lekkee du rees ak nangam ku jëfandikoo tàndarma du ko am transit intestinal bi dafay yomb ci yow moo tax c'est un produit boo xam ne c'était pas pour rien que mu nekkoon secret wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan ko jëfandikoo c'était pas pour rien que ñu demoon ba Makka ci désert boobu noonu doon ko fa saxal tàndarma li ci nekk secret dafa bari te boo dogee mu ne moo gën li ngay dog gis nga moo tax bu wax dog jotee na nga fexe ba nañu ci jël noonu ñu ko waxee benn ñett juróom lu am solo la heure xëdd loo tayal xëdd na nga yeewu bu fekkee mënoo jëfandikoo dara utal tàndarma parce que 2 tàndarma ngay jëfandikoo ko heure xëdd dana la matale ponk boobu noonu nga xam ne si mooy xëdd proprement dit waaye tamit nag à la kuliyal dana la dimbali ci li nga doon lekk xëy ñeen ñëg ay lu may lekk demee lu génnaat ak nangam tàndarma dana dimbali ci foofu moo tax mbir la moo xam ne dama ci woote ñu bàyyi ci xel bu baax buñ ko yemale ci koor déedéet dafa war a wéy ñu bañ man tàndarma moo gisee ñu ko jënd weer koor kepp ak dama la xamuñu ko dafa war di wéy céréales yooyu nga wax lu jëm ci dugub moom dafa am solo ci doomu aadama ndax dafa bokk ci li nga xam ne si aliment énergétique la mooy dalay jox énergie rawatina ci weeru koor waaye tamit nag reesal gi jafewul ndaxte fonde naqariwul a reesal moom bu jaaree ci biir dafay yomb pour mu rees li jëm sax na gis ne boo ko def ñeneen si dañ koy ubbi ko mais sama mbokk kebe yeeg yooyu defuñu ko dara ñoom dañ jàpp ne dañ ko war a ubbi ko parce que dalay jox énergie bi nga soxla moom buy ci boppam te bëri loolu ay ferñeent di dëgëral yaram doomu aadama parce que tamit aliment de constitution yi protéine la ci am protéine végétale yi ñu soxla dafa am tamit ci fonde boobu noonu proprement dit
ala kulli nga fexe ba nag na nga koy boo gis nga yi may wax nii sax dañ ko tàmmatul lekk waaye bu yëg Dakar yi may wax nii fonde bi ngay defal soo ko doon mën a laal am solo lay doon dana la jox énergie dana taxit li ngay lekk di gën a gaaw a rees ala kulli moo gën nga ji def yenn façon soow yi may bañ a tudd parce que léeg-léeg nga defal sa buy fonde mu baax soow ba mu yàq soow moo xam ne ala kulli bu ma sañoon rek mu nekkoon buy moo doon gënal ginnaaw ba mënoo am soow pur bi buy ba moo doon gënal te soow pur bi tamit mënoo ko jël en excès parce que xale moo mën di naan soow tout le temps waaye mag boo jëlee mag lactase bi nga xam ne mooy digérer lactose bi dafay wàññeeku ci yow ba tax boo ko dee naan lu bari dafay dem ba di nekk flux gastrique wala muy yéex sa digestion moo tax lu am solo la waaye bu ñu ko doon mën di boole Dakar wala léegi nga boole ci buy dana am solo loolu sëñ Makhtar. macha allah professeur sunu waxtu jeex na lan ngay tàggatoo ak looy dénk mbokk yi surtout ci sàmm seen wér-gi-yaram ci wàllu lekk ak wàllu naan. waaw sëñ Makhtar man li may jeexale rek mooy damay faral di wax ne doomu aadama waxtu wu fexee ba lekkam nekkatul garabam. waxtu wu fexee ba lekkam nekkatul garabam. moom garabam mooy nekk lekkam. garabam mooy nekk lekkam. mooy dama daan lekk gu baax mu jox ma calcium jox ma vitamine jox ma nangam ci sama lekk la ko lañ jëlee léegi nag comme lekk gi baaxatul damay dem ci garab lañ may joxe pour ma am vitamine garab lañ may joxe pour ma am calcium garab lañ may joxe pour ma am nangam te loolu ci sama lekk la war a bokk kon li may bàyyiloo xel sama bopp di ko bàyyiloo xel ñëpp mooy nañu xam ne lekk neexaay bi ci làmmiñ la yam te lu bari li ngay lekk naan mënu ma ko bàyyi man mii di wax yow de ba ma gën nekk tout tànk am na lu ma daan jëfandikoo tey jii loo xam ne ba jamono toll damaa ko mënu ma ko bàyyi waaye ba ma xamee ne baaxul tey jii loolu maanaam jàpp naa ne nit ñëpp ko mën a bàyyi mi ngi dépendre ci xam gi rek te doomu aadama nag gis nga fi doni Sëñ Makhtar ñun li ñuy def nii di wax lu àq mooy dañoo jàpp ne lii xam nañ ko dañ ko war a partagé waaye ku xam ku ne nag li jiitu ci yow mooy jëfe ak jottali ndax Cheikh Lo mënut a jottali ñëpp de waaye ku xam ku ne na fexe jottali ngir ñi xam ñi xamit nag nañ góorgóorlu ci jëfe lii daal mooy suñu mission buñ ko doxee xañ na feebar yu bari yu ñuy jàmbat tey jii dañ góorgóorlu ba mu jóge fi ndax gis nga doomu aadama am na feebar yoo xam ne bu ko dalee ay cancer hypertension diabète yi ñuy wax nii dañ lay dànkaaw foog di la seetee ki nangam rek de waaye da ngay dem ak moom boobu jógee dem si rek c'est des maladies chroniques yoo xam ne doo def du tàqalikoog moom li nga tàqalikoog moom mooy dugg bàmmeel kon nag li gën mooy boo yéenee ni askan wi boo yéenee jàmm da ngay fexe prévention mooy lan moo leen di aar bañ bañ cee dal fii daal moo suñu bés Sëñ Makhtar. bismillah asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp suñu channel gii di Kharm TV